ndax keroog am na benn malade boo xam ne daa feebaroon waaye reetaan yi mu reetaan keroog sëriñ ba moo tax mu jóg. docteur yi pourtant nag docteur yi nit ñu baax lañ bu 11h jotee dañ leen di jàppal dañuy wër jàppal leen. ndeysaan est-ce que xam ne Assane reetaan day faj. reetaan day faj day faj. waaw ñu dem nag ci 7 milliards xam naa moo dinañu woon affiche bi 7 milliards yi nga xam ne sëriñ bi la ñu wax ni daal jàpp na ni comme Touba souvent ni muy doxee te ñu yàgg koo wax ndax xam ngeen ni Touba ci kanam bari na lu ne ca dëkk ba loo xam ni dërëmu état moo ca dem muy luy tàkk di lampe muy ab tali da ngay dem ñu la tali bi Touba ci kanam moo ko fa def lampe yi ñoo ko fi def nangam ñoo ko fi def muy ay yëngu-yëngu yu am solo yu ñuy def ca dëkk ba. génn Ousmane Sonko bu mujj bi nga xam ne am na ci sax ñu ko doon diaboliser Ousmane Sonko yëkkati na kàddu wane ni ñi jënd si carte jox na leen digal ñu dem jëndi carte Touba ci kanam bi nga xam ne ñu ngi koy jaay 7 milliards yi ñu bëggoon def pour assainissement bi ak yenn yi nga xam ne fu ndox mi jaar la ci ay barab rawatina ca université ba Assane dañoo xëy wax ni Ousmane Sonko joxe na ci 1 million. ndax 7 milliards yi. ci 1 million de personnes bu ku nekk joxee 7000 francs day nekk 7 milliards. waaw xam nga ñun réew mi bu ñu booloo woon xam nañu kii rek mën nañ financer réew mi. réew mi ci loolu la góoraa bu woote woon. waaw réew mi Sénégal yi mën nañ ko financer mën nañoo def lu ne. waaw 7 milliards mi ngi nii 7 milliards la. 1 million de personnes ku ne 7000 Ousmane nag 1 million la ca joxe. macha allah gis nga son yu lii programme bi ñu teg nii. pour Touba lii fi mu jëm tëli yaa mbënd ma wala. waaw assainissement waaw dafa am fu ñu bëgg a assainir ci ay barab waaw fu ñu bëgg waaw dégg. waaw loolu de xam naa après dinañ si xool ba xam ndax côté Saam bi tëli dugg fa moom Saam moom bokkuñ ci dara moom. waaw Assane ay jafe-jafe képp lañ nekk. waaw d'accord. man mii di wax ak yow 7 milliards bi ngeen ci bokk man mii di wax ak yow sama yaay dafa yore bolok day jaay ba matal dem verser ji. ah ca kër ga. waaw macha allah muy verser ji pour mu aw fu mu aw dem verser ji day jafe. waaw démb nii lañ wàccee waa mairie ba ànd ak policiers ñu wàcc si marché ndigal laaj te ba egg si marché ndigal wàcc si fa di leen laaj 40 000 ak ndax nee nañ patente la màggal gay jub si patente waaw di tëj seen place yi te ba ñuy ñëw dañ doon laajte ndax xamuñu fu marché ndigal dañ leen marché bu mag la rek ñu laajte ba àgg fa amuñu yoon wu ñu aw ba dem fa kon nag yu mel nii ñu gestu dëkk yi li wër Touba moom dafa doon lu am solo banlieue bi taxawu ko si ndax lii bu ñu ko laajee wax dëgg yàlla yemale ko si première corniche bi day doy waar te première corniche bi ñuy cotiser bëriwul deuxième corniche bi waaw yow son bi man damay waxantu deuxième corniche bi dañuy cotiser bu baax a baax a baax Touba sa kanam laaj leen deuxième corniche bi la ñuy xëy di verser première corniche bi duñ ko verser kon deuxième corniche bi maay ba wàccee APS bi ba Seexul Xaddim foofu am na ab tëli boo xam ne bu ñu war a defaral ak feneen fa kon nañ taxaw lii mu wax nii nag murit bu nekk 7000 man moom sama 7000 dina dem. di nga yónnee donte Ousmane yóbbaaleel na ma sax. ah déet Ousmane yóbbaaleel Assane yóbbaale na ma kay 7000 lañ ko laaj mu dugalaaleel ma. non non Assane Ousmane boppam la joxeel. déedéet dafa ndànk 7000 lañ laaj. bu la mu joxe neexee nga 1 ne million. non non loolu dañ koy def Sëñ Muntaxa mi léeg-léeg dañuy laaj dara. mais yow léegi boo defee léegi bu dee nee nga Ousmane yóbbaaleel na ma tali yi ngay soxla foofu ca Saam nu muy ñëwee. bëgg daal wéeru ci 7000 1 million Ousmane la bëgg a dugal boppam ba pare nga bëgg a dugal tali doonte Ousmane yóbbaale la. léegi yow kon tali bi na la tali bees yóbbaale léegi yow xoolal baal premier corniche yóbbaale la alors da ngay fontoon nit ñi waaye yow yaa ngi bëgg ku yóbbaale fee nga bëgg Ousmane yóbbaale xanaa bëggoo mu agsi Saam. Saam de wax dëgg yàlla war nañ ko boole si programme bi moom ndax day du dara. Ousmane yóbbaale la ko def. waaw wax dëgg yàlla waaw dañ ko bàyyi quoi. waaw Ousmane yóbbaale la ko. dëgg yàlla. kon Assane nag boo defoon naa ne peut être waaye defoon naa ne fii doo fi mbootu. Assane nag Assane mbootu mu jóg mu bëgg cee laxasaayu. non Assane bii moom bu ci laxasaayu. te moom xamul ne pour université bu Touba bi la maanaam lii 7 milliards yi pour assainissement bi foofu pour université bu Touba bi. université ba la jëm. waaw assainissement bi foofu. damaa yaakaar sax si dëkk bi la jëm si tëli yi. non non mais fi mu toll nii tey fuñ jaar ak ndoxum naan nit ñi mën a lii buñ naan. ko non lii buñ ko defaat ko Assane problème mu Touba day jeex. de université. pourtant université ba nag son yi bu kii na de. Assane de fi mu toll nii boo def naag 7000 bi defoon defaale na ba day boo defu naag day laaj 7000 ba nga ne université la ca pare doole laaj 7000 la dara. université ba rek gis nga fi mu ne nii kërug alxuraan nga jox Sëñ Amdi Xaadim fi mu ne nii lu mat ay 2 milliards dem na ci te àggagul. fan la mooy waaw maa ngi romb liggéey bi. voilà te àggagul. maa ngi romb liggéey bi. loolu nag wax dëgg yàlla lu am solo la. te loolu yéen a koy liggéey yéen Baye Fall. waaw fi mu ne nii dañoo nekkoon si jàkka ji sax jàkka ji àgg na daanaka fi mu toll nii jàkka ji ñu war a libéré si màggal gi waaye daal. xam naa ne waaw loolu lépp tawfeex la daal son yi na ñëpp joxe 7000 rek tam bañ a tam gaaw ndax tëli am saam amul tëli. yow bu la Ousmane yóbbaalee nu muy gaawee. ah da ngay joxe te. 1 million la joxe jàkk ci gaaw na de. waaw 1 million la ciment joxe wow na. ciment képp la. ndax wow na laa. ciment beeg suuf si 50-50 la.
waaw ciment beeg suuf si 50-50 noonu la ñuy tabaxee ñu saakub ciment saakub suuf jaxase saakub xeer nit du si man dara si àddina borom xam-xam yi wax loolu. waaw wala Baye Fall yi wax loolu. non non ba ñun ay architecte dama ndax ingénieur yi ñoo wax loolu. ingénieur bi mooy ñëw taxaw. waaw moo ñëw taxaw. mu ne ko bi gën laa bëgg. bi gën ñu ne ko saaku bu suuf gën moom temps la. saaku suuf. waaw saaku. waaw day tàmbalee première catégorie ba 100 catégorie ñu ne ñun 100 catégorie bi la ñuy jël. alors man ci université bi laa kii. saakub ciment saakub suuf saakub xeer. waa léegi. nga jaxase sol poto. saako ciment saako suuf saako xeer nga jaxase sol poto ay bi architecte bay. yéen yàlla bool dimbali kon Ousmane Sonko jërëjëf yàlla na ko yàlla def sa téere jëf. na ñëpp def noonu rek lu waaye am na joxe. te Touba ci kanam Touba ci kanam dafa am application boo xam ne boo duggee da nga fay fekk nga dugal la nga. tabarkalla man léeg-léeg ma dugg fa léeg-léeg ma dagg sama yaay. tabarkalla waaw kon na si ñëpp dugal seen ñàq te xam ne lépp sa dëkk ba la jëm. d'accord jërëjëf Alaaji waaw mu mel ni kon ni Ousmane yemul woon ci joxe njabootam ca Touba. ndax waxoon na leen nañu dem. itamit bu ngeen arrière ay vidéo mi yàgg naa wax ci Touba ci kanam it ak seen melokaan di wax ni bokk na ci système bi mën a développé. Sénégal. ndax loolu la joxe léegi nag joxe na 1 million. ginnaaw bi ñu laajee 7000 francs ku nekk ci 1 million de personnes yi ngir ñu mën a financer loolu yi. waaw xam nga Touba moom bi ñu comprendre ni mbooloo mooy doole mën nañoo doxal. te mën naa dox te soxlawuñu lu bari loo xamante ni bii mën nañ cee toog sax di xaar état yàgg na du tey. Touba moom dañoo teel a xam ni. Assane joxe juróom sama bi joxe juróom saa joxe juróom kii joxe juróom ñu dajale ko. bu baree rek man dara. maanaam lii nga xamante ni bii mooy gis-gisu Pastef. Touba moom noonu la mës a gisee. noonu lañ mës di doxale gis nga ko nit ñi am xaalis dañuy jël seen xaalis nit ñi nga xam ne amuñu xaalis am seen doole jël seen doole maanaam di liggéey yëf ya loolu mooy li nga xamante ni bi moo yóbbu raay bi ca Touba loolu moo tabax jumaa ja comprendre nga loolu moo def lu baree bari loo xamante ni mi nga am ca Touba nañu doon benn bopp am benn objectif ak benn gis-gis. gis-gisu Touba rek réew mi buñ ko teeloon a gisee réew mi dem na yoon. wallaay dëgg la waaw dëgg la. parce que tooguñu di xaar. maanaam ku dem fekk leen ca. ca la nga xamante ni mooy la war loolu mooy li nga xamante ni mooy li am léegi nag bu ñu nee Ousmane Sonko joxe na ci loolu jàpp naa ni joxe bi ak fésal gi. li tax fésal gi soññee la waaw. parce que bu fekkutoon loolu am na lu bari loo xam ni ma ngi koy def. te fësalu ko ca Touba. mais le fait que mu fësal ko. ñu ne Ousmane Sonko joxe na somme nangam. loolu pour les autres. mooy ñi nga xamante ni bi ànd nañu. ak moom. ngir ñoom it ñu participer waale ci mbir yi. loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ci am solo moo tax geste boobu am solo. loolu nag nekk na loo xamante ni bi lu baax la. waaw parce que kaay leen ñu defar assainissement. pour fi nga xamante ni fi mooy université bi ñuy jàngee kat ña fay jàng duñu ba am benn jafe-jafe ci wàllu ndox ak et cetera. loolu mooy li nga xamante ni bi mooy defar réew. donc yooyu mbir la yoo xamante ni bi lu nit ñi war di saluer la. di ko rafetlu. parce que mbir la yoo xamante ni mbir yu baax la. mbir yu baax la. kon daal mu nekk politique boo xam daal yaakaar nañu ne bu ko suñu njiit yi jëlee léegi réew mi daal di développé. dem yoonam waaw dem yoonam ndax imaginez 1 million de personnes ku nekk 7000 muy 7 milliards. xam nga ni kon alaaji kon gars yi maanaam Sénégal mën nañoo toog xëy dajale 1000 milliards yu dul dara. waaw. Imaam ba Alioune Badara Ndao am na benn idée bu mu doon développé di ko wax. di wax ne pour daara yi. pour lu financer daara yi. maanaam moom ay 100 francs la doon wax da nga ko fàtte. Imaam Alioune Badara. te day mën a comprendre nga mu ne loo xamante ni bi alal ju kii lay nekk ba noppi ñuy loolu. te amoon na ci benn gis-gis. boo xamante ni dafa mel ni sa lim laajoon 100 francs 100 francs 100 francs maanaam idée yooyu maanaam nguur yi nga xamante ni bi ñoo fi nekkoon façon nguur yooyu duñ bëgg loolu. comprendre nga parce que dañuy xam ni kii li muy xalaat nii bu ci daara nekkee day mënal boppam. te bu mënalee boppam musiba am. waaw musiba am waaw. parce que soxlawuñu dañoo soxla di la pikiir